ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla moom mi ñu delloo si waat ci minbar bi ñu ngi sant yàlla mi moom sun ruux yi moom sun nokk yi muy noy yi te bu jëloon facture gàllu ko ci noy yi mbindeef yépp tële pour fay ko mu jël noy yi def ko gratuit te suñuy moroomi jaam jël ndox mi ak niitukaay yi gàll ci ay facture buñ ko fayut ñu coupé ñu te buñ ñu coupé ñu jaaxle xoolal kii li mu yor mooy li mënta ñàkk mooy ak nokki noyyi te ku ko ñàkk ñu ne dem na barzaq noyyi googu boo ci gàlloon facture ana kan moo am liggéey bu la mën a fayal facture yooya ak fan nga jële bitse bu la mën a fayal facture noyyi lan la ñu ko defal may naa leen ko ci xol bu sedd guy dee leen noyyi te laajuma leen ci dara kooko ku mat a sant la kooko ku mat a gërëm la mbokk yi yemul ca loola moo ñu bind mbindin woo xamante ni fu tànk war a bankoo def na fa liquide te liquide bi aajuwu dem ci mécanicien mu lay sensé liquide pour defal la beneen te daaba yi ni war muy woto yi day toll foo xam boo dindi wut liquide bi ci biir mën naa yor beneen régime bu bokkut ak ba mu yoroon te kenn ku ne ci ñun yaa ngi liquide bi nga amee woon ci sa wayjur wu góor ak sa wayjur wu jigéen ba jon yàlla yi tey jii sensé liquide amut xoolal kooko lam def tànk bu dee banque ñaari yeex yu dajale liquide a tax loxo fam lemoo bu fa dee bankoo liquide a tax boo sëggee mën a yoor sa bopp liquide a tax anakan moo def lii borom bi subhanahu wa taala mbokk yi borom bi fàttiwul liir bi ci biir waajuram di ko waajal duy soowu weenu yaayam soow ba mu fees te ganeegul adduna ndax bu ganesee adduna dana ko fàtte kiy waaj loo dunde te ñëwagoo jamono jigéen du yëg ween wu diis te amul lum denc ci biir te saa yu yëgee ni weenam diis na daa yor dunduk jàmbor gu muy waaj koo xam ne dañ laa waajal dund lu njëkk ngay ñëw àdduna ndax ki la waajaloon dund ba nga ñëw àdduna boo ñëwee àdduna dañ la fàtte mbokk yi buñ ko doyloo woon nan ko doyloo woon ba nekkee ci biir wajur yi mu gàdduwaat ñu nam ñu gàddu woon ci biir wajur yi buñ ko nanguloon lan ko nanguloon ci biir wajur yi mu aar ñu nim ñu aaree woon ci biir wajur yi mbokk yi suñ mbokki jigéen ñi ñoo am lu rëy lu benn góor amut du benn yonent nag mooy dugg ci biiru nit malaayika bu dugg ci biiru nit gane si nit ki di liggéey ci moom te yëgoo ni malaakaan ci sa biir jigéen malaaka di dugg ci biiram def fi ay weer di dugal ruuxu liir bi di jubbanti cër yi di defar liir bi ndaw si moo nga marché ndaw si mu ngi tëdd nelaw ndaw saa ngi toog di fóot te yëgul ni malaaka dugg na ci biir bi liggéey du ko sentir benn yoon kenn ci ñun amul malaaka di la gane si sa biir di fa toog di defar ku dul jigéen wërsëg woowu moom rek la ko yàlla dénk kon kenn waru koo sonn moom digganteem ak boroomam kenn waru koo na gën a góorgóorlu ndax teraanga gu toll ni malaayika gane si la moom rek la ko yàlla jox ñun bu ñu malaaka dee gane si ñaar rek lay doon nga di wali yu ñu lay indil ilham wala nga dem yonente ñu lay indil nubuwa ñaareel ba mooy jël si ruu jigéen nag ñaata yoon la ko malaakay gane si ci biir ñaata yoon ñaata doom la am ñaata malaayika ñoo ñëw ci moom ndax moom mu ngi waajal gan yooya ci comportement yi ci waxin wi ci ni mu war a mel gan yu dul gis awraw jigéen gan yu dul gis bopp jigéen allahu akbar yàlla defal ñu tawfiq te defal leen ko ñoom ñu ngi bàkk yàlla moomu subhanahu wa taala waaye ñu ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ñu waxoon ni ñun sunu gëm yàlla du mat li fekk lim indi dañoo gënal suñ bëgg-bëgg
li fekk ak bëggam gënaluñu sunu bëgg sunu gëm yàlla matagut. sunu bëgg ñun li fekk bëggub yonent bi gënaluñu sunu bëgg sunu gëm yàlla matagut. benn li fekk say nelaw wuy ji nodd ga gënalu la say nelaw sa gëm yàlla des na. ndax yonent bi moo fi indi noddu ci risaalaam la noddu xewe ay yëngu ay weñ yu ñuy dóor moo amoon ci diine yu njëkk ya pour yëgle ni suñu waxtu jaamu yàlla jot na waaye ci yonent bi lan amee noddu. kon nag li fekk say nelaw wuy ju noddu ga gënalu la ko nee na sa gëm yàlla des na de matagut. bul bàkku li fekk yonent bi lim la indil gënalu la sa bëgg-bëgg mooy client bii yaa ngi waxaaleeg moom waaye noddu nan gaawal jaay ko ngeen tàqali ko nga dem julli ji mu julli ci. waaye li fekk yaa ngi taxaw di jël rek mbokk yi kooko war ngaa xoolaat sa digganteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokki jullit yi yonent bi nee na laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan li ma jitu bi. li fekk seeni bëgg toppul sama bëgg ba sama bëgg gënal leen seenu bëgg seenu gëm yàlla des na. alquran ni li fekk yonent bi gënalul leen seeni baay li fekk yonent bi gënalul leen seeni baay kon ndekete wuroo wax ni damaa am taaw bala maa tudd kenn tur tudde ko saa baay bala ma ko tudde yonent bi tudde ko saa baay loolu de juumte la de gag gu réy ngoog loolu moom jullit bu ko waxee ci gémminam rek gag na. bala maa tudde yonent bi doom tudde ko saa baay loolu juumte la de. qul in kaana abaaukum wa abnaukum yonent bi da leen di gënal seeni baay gënal leen seeni doom gënal leen seeni soxna gënal leen seeni alal gënal leen seen famille bépp ba alal ji ngay fàggu sax yonent bi dala koy gënal. li fekk yeggagun foofa nag demagunu kooku yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. moo tax keroog bi mu joxee aw sas Seydina Umar ibn Xattaab dani tey jii moom Aboubacar fu ma mësa kursoog moom ci maa la gën a bëgg yonent bi raw na ma fa tey nag laa koy wan ni ko maa ko bëgg gën a bëgg yonent bi tey ci lii. Omar daa dem xaaj alalam ji mu am ci àdduna bépp benn xaaj dese benn xaaj indil yonent bi benn xaaj yaakaar na ni kon moom raw na Aboubacar ni Siddiq ñëw jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ma am lépp xaaj naa ko jox la waaye nag lu ma am yaa ma ko gënal ba mu des saa bopp yéen bi ni ko tuub ko Omar téye ci loxo bi bu dëgër ni ko li nga wax waxuwut tuub ko danga naan lépp lu ma am yaa ma ko gënal ba ci saa bopp yaa ma ko gënal ba mu waxee loolu la koy doog a bàyyi. keroog ba Umar yaakaare ni lim indi moo gën a rëy li Aboubacar di indi Aboubacar ni Siddiq daa miraas boppam loo mbooleem lu mu mës a am ci àdduna da koo takk ba mu rafet ak somi xaalis ya ñëw ni ko li ma am a ngi nii saa jëmm a ngi nii lii laa am ci àdduna booleeg saa jëmm. yonent ni ko loo denc mun ko maa ngi denc yàllaa ko yonenteem mun ko loo dencal sa njaboot mun ko yàllaa ko yonenteem buñ ko amee pertuñu waaye man lii laa am. Sidna Omar daal di xam ne kon kam doon kursool ba léegi munu koo dàpp. Seydina Aboubacar Siddiq mbokki jullit yi bëgg yonent bi nag daa am ay màndarga ñépp ngi woote ne danoo bëgg yonent bi. bëgg yonent bi dafa am ay màndarga bi ci jiitu mooy topp am njàngaleem. yonent bi saa yu ne def leen nangam amatul xalaat amatul choix amatul nii laa ko gisee nii laa ko déggee saa yu waxee ni def leen rek jug def moo ca topp. ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara benn choix amatu ci jug def moo ca topp jug def rek jug def moo ci topp. bi ci gën a yéeme ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim mooy séddoo ay soxna
yor ñeenti soxna joxe ñaar téye ñaar, yor ñaari kër joxe benn kër dese benn kër. ak ànd du gën a rafet mukk àndu saxaaba yi, ndax ña jóge Màkka bàyyi nañ ay soxna te mënuñu ko indaale. biñ ñëwee Madina seeni soxna ñu téye leen ni duñ dem. yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole kenn ku nekk kenn ci waa Madina, waaye ñooña ci ànd ga ca la ni kat dañuy ànd ba dañuy séddoo seeni soxna, ñëw ni la tànnal ci ñeenti soxna yi ñaar yàlla ca soob ma jël ñaar ya ca des, nga xam ne day wàcc ñaar yee ñu jàpp idda ba idda matee ñu takkaat kooku keneen. séddooy soxna dama ne amagul ci àdduna fudul foofa, ak ànd rafet googut bay ànd di rafet ci jigéen fudul foofa, ànd rafet akut bay ànd di rafet ci séddale sa kër benn bâtiment bi nga xaaj ca aw miir ni ko moomatuma ko yaa ko moom, koo xam ne pas-pasu lislaam ngeen séq du aadama du awa ba ci aadama ak awa, waaye du benn askan ci deret bu leen jigéenti. ñooñu ñooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim. bëgg yonente baa ngoog, waaye bokk na ci bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam taxaw temm ci jàppale ko ci diineem ji mu tasaaroo. tasaare diine ji ñi mën a jàngale nan jàngale ngir yàlla ak tasaare diine ji, ñi mën a financé nan financé njàng ma ngir yàlla ak tasaare diine ji, waaye ñi mën a jug protéger ñiy jàngale nan jug taxaw protéger yooya, waaye ñi am doole mën a jox doole ja financement yi jàkka yi ak jumaa yi ak barab yi ni jàngale sunna yonent bi nan joxe ji seen doole. loolu mooy in tansurullaha yansurkum, yàlla nee na ku ma dimbali ma dimbali la, ku ma jàppale ma jàppale la, taman ku ma jàppale ma tëye say tànk. wa yusabbit aqdaamakum, am na ko xam ñépp a ngi koy xeex waaye mënuñ ci moom dara, ndax fa mu samp du boppam a ko fa samp, fa mu samp du ay nit a ko fa samp, fa ay tànkam taxaw yàlla ko téye, te ko yàlla téye kenn du la ba max, yenn yàlla téyel boppam. wa yusabbit aqdaamakum. mbokk jullit yi, warees nañoo wane màndargay bëgg yonent bi, ndax bëgg yonent bi ay màndarga la. bokk na ca respecté jëmm yonent bi, respecté ko xatta gisatuñ jëmm ja, waaye teewul dañuy wëy di ko respecté. lépp loo nanguwut ku ko teg ci sa wayjur wu góor sa ñoo ko teg ci yonent bi, lépp looy bañ ku ko tuddal sa wayjur wu góor bul ko tuddal yonent bi. kooko ci worma la ak respect gi nga koy jox. kon danoo war a respecté yonent bi, te respecté yonent bi ci bëgg yonent bi la bokk. li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukrata wa asila. mbokki jullit yi, bokk na ci màndargay bëgg yonent bi jikkawoo jikkoom ya nag, jéem a jël jikko ya jikkawoo ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam boroom kër gu ne war nga koo roye. yonent bi da daan jàppale ay soxnaam ci bun aayee, da daan root ci ndaay di indi ci waañ wi, loxoom bu tedd ba, jëmmam ju sell ja, soxna day aaye ne ci waañ wi xol li mu koy rootal di ko indil ci waañ wi. ana ñu ñun foofa di ko rootal di ko indil, bu demee ba loola mat, bu dee liggéey ci liggéey waañ wi mu toog ci wetam, bu amee jot di waxtaan ak moom te naan ko li ngeen nekk de tàng na lool, waaye nag lépp njariñ la, doo leen ko rëccu mukk, lépp njariñ lay doon ci yéen ak seeni njaboot. ba soxna si xelam dal ci lim ne mu doog a jug dem ci yeneen yitte. sallallahu alayhi wa sallam. kii moo baax. bokk na ci bëgg yonent bi ñu war koo roy ci jikko. yonent bi soxnaam su ma sa feebar moog yowee entraîné hôpital, du la dénkaane kenn nga ko fay toogal, moo fay toogal boppam bu waxtu di jotee mu dem jiite ji, bu noppee dil si war ci hôpital bi, nekk ci sa wet ba keroog ngay tane, te waxtu wu ne mu ngi nekk ci sa wet ngir dalal sa xel, di jël loxoom yu teddee di ko raay ci sa kaw ngir rek barkeb loxo ba mën a dal ci sa kaw ba nga tane. sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, waaye yonent bi soxna su ma sa yor ayibam mustafeen ci mbedd, da daan dayanteeki mbokki ay soxnaam mooy ay goroom, ñu war ko cee roy. boo nee ko ana diw, ndax maa ngay góorgóorlu, mun ko moo fa gën, diw moo gën ca kër ga kay lu ma yor diwa ca gën. sagal ko ci kanami mbokkam ba koo ko xelam dal ci lim dénkaane.
donte kooko ngi ayib yi fees dell waaye du mës a weer kenn ci biir mbokkam kookoy sallallahu alayhi wa sallam. ana ñu ñun ci foofa ana ñu ñun ci foofa kon jigéen ku ko yor war koo sagal ci biir nawleem ki la dénk bu ko mënoon a téye du la ko du la ko jox kon kooko yokk yaakaaram moo gën tas yaakaaram. mbokki jullit yi bépp borom kër nag bépp kilifa réew bépp kilifa diine bépp kilifa société war ngaa roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërëm ñi nga yilif neex deret ci ñi nga yilif. sunu borom moo ne ko na sa kàddu di suufe boo dee wax ak say surga boo dee wax ak taalibe yi na sa kàddu wàcc ba nga wane ni yaag ñoom dangaa yemale sa bopp ak ñoom te bul santaane liggéey mukk toog ci ker bàyyi leen ñuy liggéey. moo tax keroog bi ñuy liggéey jumaay Madina dafa wax maçon yi ni leen mënumaa tabax waaye mën naa roñuy birig mën a gaase mënumaa tabax waaye mën naa di roñ birig mën a gaase. day dem fa birig ya nekk di ko téye ci loxoom di ko yanu di indi di teg dem ca fa ciment ba nekk mu jël kaala gi takk ci ndiggali di gaase di sarwi ñi nga xamante ni ñoo doon tabax. nii la ko ànd ak ñoom ba nin kuulee jumaa ja ba nin ko raaxee. kon kilifa wërta yabal njabootam ci liggéey toog ca keppaar ga di leen xaar waaye daa war a ànd ak ñoom liggéey bi. dem nan ba àggoon ci jàppoon ab rab war koo xewlu ci rëbb bi ñuy rëbb kii rendi ko kii fees ko mu ne gannaaw kii rendi na kii fees lu may def naa taxañi dem taxan matt ma indi jox leen ni kenn ko daa war a def dara buñ ko bokkee lekk mu rees waaye kenn toog wala ñaar toog kenn di def dara danañ ko bokk lekk mu rees ba noppi mu jël tuyaaba ja sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sunu borom ni ko maa ngi lay yëgal ni boo naqaree di ret ñàkk njaboot nee na ko boo bañee soxna sooyor bu ëllëgee nga yeewi ko mu dem sa kër di bari ay soxna yuy dem neexal deret saa yoo naqaree deret kër gu tas ngay dëkke kër gu tas nag tabaxaat rek neexal deret ba yor sa alal moo gën naqari deret ba ñàkk li nga yor neexal deret ba yor sa alal moo gën naqari deret ba ñàkk sa alal walaw kunta faddan ghalizal qalb lan faddu min hawlik boo naqaree deret lu ne nga ne da nga ko lijjanti ci sensé lan faddu min hawlik loo tabax tey bu ëllëgee da nga ko màbb kon bind ngoog bind bu rëy ndekete kër kenn du ko yore ci bëri fulla ju ëpp bëri xët-xët gu ëpp bëri xuloo gu ëpp bëri wax ju ëpp kilifa day nangoo muñ ñam yilif koo yilifut ay bang-bangam yor ko du la yomb ko mun ta muñ ay bang-bangam yor ko du la yomb moo tax mën ko il faut nga neex deret ci biir njaboot gi boo neexul deret wàccewu sa kàddu loo yor tey bu ëllëgee da nga koy yeewi yor leneen ba pare fa'fu anhum dee leen jéllale di leen baal ndax ci njuumte rek lan dëkk moo tax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daan wax ni ku lay tooñ te du la baalu di la laaj te du la yërëm nga koy teral te du la gërëm boo bëggee ànd ak moom muñ rek mu ne jigéen a ngoog da lay tooñ te du la baalu ndax danaan moo am dëgg day tooñ ba pare ni moo am dëgg di la laaj te laaj bi moom du la ci yërëm mukk day taxaw laaj léegi laajaat nga koy teral adduna ak li ci biir ñëpp yi yaa ngi koy teral doo mës a dégg fu mu toog wax ko du la gërëm leneen li nga manqué lay wax mu ni kii boo leen bëggee ànd boo munta muñ doo leen yàgg bind bu am solo ci xale yëpp xale yi dugg ci kër yëpp nii rek la mag ñi yore woon kër ban suñuy wajur man faa fekki goro du leneen nii rek kon bokk na ci mandarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ni daanale bari salaatu ala nabi ci moom képp ku bari salaatu ala nabi ci yonent bi sa lammin wii bu ko dee wax yëg ni moo ngi def ay salaatu ala nabi xamal ne cofeel ak ci yow sa diggante ak yonent bi xamal ne am nga connexion bu dëgër sa diggante ak yonent bi surtout nag alxamis ci guddi ajjuma ak bisu ajjuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ajjuma loolu julli ci man dañ ma ko yónnee ba ci bàmmeel ma téye ko ñun ma lii moo la kii moo la mandaté mandat bii ci bisu ajjuma ki fa inna salaatakum maarudatun alayya li ngeen di julli par ajjuma yëpp kenn ko ne li nga jot a julli ci ajjuma saw tur mooy ne ci kaw ñu indil ma ko ni ma diw sàngam ca dëkk sàngam moo def lii jox la ko addiya
bi gën a yéeme nag mooy nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxal boppam ci xadis bu wér ñëw ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim bu noddee ba noppi nga ne allahumma rabba hadihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima aati sayyidana muhammadan al-wasila wa darajata ar-rafi'a wab'ath allahu al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad sallallahu alayhi wasallam ne ku ko saxal sag noddu bu ëllëgee maa la garanti maa lay ramm bu ëllëgee maa la garanti ni maa lay ramm nee na ku ko saxal ci dundam foo dégg nodd waxal ko loolu ñaanal ko yàlla maqaama mahmud ba mu bëgg ëllëg yàlla defal ko ko nee na yow mi ma saxal lool di ma ko ñaanal bu ëllëgee maa la garanti maa lay ramm loolu xanaa jullit bu ne soxla na ko jullit bu ne soxla na ñëw taxaw yonent bi ni diw jaar ci sa tur ne la kaay taxaw nii sa dossier yëpp mu téye ko ci loxoom te xam nga yonent bi comme pele del ci kanamu yàlla nga jàll alayhi salaatu wassalaam kon bokk na ci bëgg yonent bi bari looy def salaatu ala nabi ci moom saa yoo baree salaatu ala nabi ci moom di yëg ni yaa ngi koy def ba sa xol bi di maas yëgal ni sa diggante ak yonent bi cofee la nga ci loolu kon duy wax bëgg yonent bi duy wax ay jëf la waaye fépp foo gis ni lii sunna yonent bi la nga teg ci sa tànk gar ko ci boo ci doon wéet nga toog ca boo ci dee wéet rek nga toog ca ko ca nekk rek xamal ni sa cofeel sa diggante ak yonent bi ngi ci yow kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay demee nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abahu yaba wa ma yabahu yaba ca limaahin basir ñaar yëpp wa ma abahu yaba wa ma yabahu aba kon sunna tamit teg sa tànk ci sunna ci mandargay bëgg yonent bi la waaye bëri salaatu ala nabi ci mandargay bëgg yonent bi la waaye dimbali diineem ji ci mandargay bëgg yonent bi la waaye respecté ko wekk ko ci mandargay bëgg yonent bi la waaye tamit topp am njàngaleem fexe ba ak jëmmam ji ak njabootam gënal la sa njabooti bopp ci bëgg yonent bi la kon nan bokkandoo ñu ñëpp xool ba xam mandarga yi mu ngi ci ñun ku mandarga yi ne ci yow xamal ne anta muhibbun li rasulillah xamal ne yow soppeeb yonent bi nga kum nekkul ci yow góorgóorlu tawaaxu jéem koo def ci yow ndax nga mën a bokk ci soppe ya ndax sallallahu alayhi wasallam nee na benn saxaaba daa ñëw ni ko kañ la yowmal qiyam mun ko loo ko waajal ba koy laaj mun ko waajaluma ko naafile yu bari waajaluma ko saraxe gu bari ak azaka gu bari lenn laa ko waajale bëgg la rek te yaakaar ne kenn du la bëgg ba am gàcc bëgg la dong laa ko waajale yent bi ni ko al mar'u ma'a man ahabba koo bëgg ku ne ëllëg fu mu nekk fa ngay nekk koo bëgg ku ne ëllëg fu mu nekk fa ngay nekk te ñëpp xam ne yonent bi firdawsil a'la la jëm kon nan ko bëgg te xool ba xam mbëggeel gi mu ngi ci ñun mandarga yi mu ngi ci ñun ñu jéem koo bëgg ci lépp mu gënal ñu lépp bañ koo gam-gamle ak kenn bañ ko yemalee kenn nduroo ko ci jikko nduroo ko ci njàngale teg ko fi mu tegu te bañ a jaawale yonent bi akub sëriñ ab yonenteekub sëriñ bokkut ab sëriñ la war laa yóbbu xamal la yonent bi nag buur yàlla moo koy jox mu jox sëriñ bi yónni ci taalibe yi diggante bi li fekk xàmmee gunu ko dañuy juum tawil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allahu wa damiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya allahu wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra ya allahu wa afatin haahatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin walfaqri ya allahu ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin waljuhi ya allahu yal na yàlla